Production présente. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp. ak déglu ñu fi teew donc aussi di profité ci occasion bi di félicité Lions yi ci seen dernier sacre bii nii ñu def muy Coupe d'Afrique des Nations te aussi di ñaan rek que ëllëg yàlla mën na ko mën nañu indil lu ñuy wax coupe du monde incha allah. bon man dama bëggoon laaj rek ñaari mbër yi mooy ci wàllum dopage parce que c'est un fait bi nga xamante ne dañ ko remarqué ci yenn mbër yi des fois ñu def ay prise de masse yoo xamante ne dafay gaaw alors ñu gis ni que des fois loolu moom mooy écourter yenn carrière mbër yi alors ñu bëggoon leen wax rek ñoom lan la ñuy ñaax daal seen rakk yi ak aussi CNG ndax ñoom xalaat nañ jël ay matuwaay ci fànn boobu noonu muy dopage maanaam ndax ëllëg bëgg nañ def ay tests ak yooyu noonu pour éviter ce genre de pratique maa ngi leen di jaajëfal. jërëjëf soxna Penda question bi am na solo ñoo indil micro Penda maa ngi ci la waaye tamit koy jël Bombardier Eumeu Sène question soxna Penda bi am na solo trop wàllu dopage bi nga xam ne léeg-léeg dañ koy nemmeeku ci yenn sportif yi waxuñu sax ci làmb ji waaye tamit yenn garab yi mbër yi jël di jël masse ba mu leen di yàqal seen avenir ci wàllu làmb est-ce que loolu yéen ngi ci waxtaan ak seen équipe yi ngeen nekkal ak lan ngeen ci wax seen rakk yi ñëw ci làmb ji. waaw man de defe naa duma ci wax sax ça fait des années man ni bind yàlla mooy bind nit mais man gëwuma masse booy yokk si 3 mois nga yokk ay 30 kilos 40 kilos 6 mois gëwuma loolu te yaakaar naa ni mbër yi léegi ils sont conscients que ni dopage am lu muy defar parce que li mu lay jox léegi suba dana ko yàq du dëgg kon man conseil yu ma benn mbër muy jël dopage boo xamante ni da lay changé ou bien xam ne ni tàggatoo sa sago parce que man bu fekkee ni fit dafa am lu la koy mottali pour man fit bi des na kon nag li ma wax léegi moo ci nekk ku si bëgg am carrière bu gudd macha allah day lekk lu naturel di naan lu naturel parce que après lamb dafa am lamb yàggul 40 ans 45 ans ñu ne arrêté nga après dafa am beneen vie loolu nag bu fekkee ni da nga def sa yaram ndox après daf lay jàpp daf lay topp si vie kon ñu ngi conseillé sunu rakk yi nga xam ne ñoo nekk suuf ñuy lekk normal di naan normal màgg nag ndànk bañ a gis rek ni tey dama bëgg a toll comme ni ñu di toll donc ñu leen di conseillé. ayca Lamine Lutte TV da jege si le temps que Eumeu Sène moom it di tontu Lamine nekku fi kon Pape Djibril source A moom da jege si le temps que Eumeu Sène di tontu ci laaj boobu Eumeu Sène wàllu dopage. waaw loolu moom gën a xam ne ni baaxul parce que da ngay gis ay benn mbër mu yegg si buñ année bii ñëw bokk seen doo ko xamee dañuy laajte kii yàlla léegi kii daal affaire bu rëy mooy tax a bëri gannaaw du rëy mooy tax a aussi sori gannaaw donc avant tout la santé quoi waaw gis naa ne aussi bon ba ci gars yi waxee ñëw bu baax a baax léegi raar na nga gis mbër bu ñëw même luñ pompé waaw dañu ciy ñaaxal bu baax rek ci sport moom après la avant après quoi bu passé quoi ay ci jërëjëf mu ngi noonu nit du poulet de chair kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax di jël ay doom ngir gaaw a màgg loolu ginaar la ci ay ci sa nga yàlla maa ngi nuyu assistance bi yëpp Papa Djibril Ndeye du quotidien social donc sama question bu njëkk pour Eumeu Sène la ce dernier combat da nga def match nul beaucoup d'amateurs ont été déçus ci combat bi ñu déroulé est-ce que ce sera l'occasion peut-être nga wane beneen facette Bombardier sànq rek maa ngi yow ñuy waxtaan mais dama constaté benn genre excès de confiance je veux dire que da nga am trop confiance comme quoi da nga war a ñëw da ngay daal sa adversaire est-ce que peut-être li nga génn ci victoire wala je sais pas da nga xeeb sa adversaire merci beaucoup. ayca Eumeu Sène. waaw xam nga ñëw noonu la mën a demee passé na suñu ginnaaw waaw li nekk suñu kanam mooy comme ñu ne ko mooy ko dañuy ñaan yàlla suñu borom mooy ci ndam kon yéen a ko fay ci yàlla suñu borom mooy ndam waaw loolu rek la problème quoi waaw combat bi incha allah dina neexal amaat gën a dund incha allah. Bombardier. waaw daf ma laaj sànq ne ma daf mel ni dama excès de confiance ma ne ko man bokk naa si mbir yi wax na
te defe naa ko xool samay interview bari dama la jox valeur pour su ma la daanee kii mënuñu bëree mu daan ma koy xel bu ma koy jéem a sous-estimé naan man sant ma laaj bëree ku mën a bëree waaye dafa am lu ma gëm man dama gëm ni damay fay si kàttan la mais xeebu ma ko du dama am excès de confiance boo xam ne damay ñëw def la nit ñëpp bëree mu daan dama du daan du xeeb waaye nag li dafay am gëm-gëm dafa am lu ma gëm dama gëm ni damay fay incha allah. ah wax ja nga waxoon Balla Gaye di moo di foo jeexaat far fa doon da nga fay delloo sa loxo waaye foo dugal sa loxo nag mbaa di ko fa dugalaat wala boo ko génnee solo kàmb bees solo kàmb bees loolu wax naa la ko léegi. ah déedéet boo bëri jëm solo kàmb bees waaw damay lay dégg tuuti c'est ça. waaw bismillah dama la ni bi may wax loolu noo déglu rek noo déglu rek déglu tuuti foo solo kàmb ngeen di fi dama ni sama combat bi bu mujjee dafa rek man maa daanoon parce que bii passé ak combat bi du benn bii passé su ma doon bëri maa ko daan ma ne ko fa ma jeexee fa la fa doon fa laay delluwaat ma ne nag kii moo ma daanoon dama koy génne beneen slogan boo xam ne doon bëri jeexal yow diwér bi ne mais man daal maa ngi ci jeexal. waaw mais non jeexal dafa am borom. mais yow da nga nekk ci borom moment boobu da nga nekk ci moment boobu. génn sa bos rek bàyyi. non boobu moom yow da nga nekk ci moment boobu yow ba nga wax moom moment boobu la nekkoon yow moment boobu la nekk bàyyi ma jeexal jàppal. non non jeex moo tere jeex bàyyi ma jeexal. moom moo jeex seen dara nag. yow nga jeex waaye ki may la wut sax xam nga du ko nay ba ah dëgg la léegi moom nooy. sànq da nga wax moom solo. xëy na dugal solo xam nga ba di fa naan solo moom la nit fu mu jaar tey bu nekkee lu fa jaaraat. loolu dëgg la dama jaar fi ma jaaraatoon. feneen lay jaar. wax na koy dégg. ko karma dëgg tool fépp lañ fat. waaw kay jàmm comme fépp lañ fat. comme nga ñëwee nga comme ma ko wax boppam. comme ma ko wax boppam rek baax na. jaaraat nga combat bi. ma ne jaaraat nga yàppi jaaraat. dina nga def la. wala nga jëloo avance. waaye jafaat da ngay jaar feneen. ginnaaw nga tegal mën a togg bés coow gaz ba mu yor xam nga du ma la. maanaam. maanaam laa lay tegal. c'est soobu de. c'est du sax c'est du sax. non non signature contrat bi dafa nekk trop. sëñ Maguette Mbaye kontaan nañ bu baax a baax vraiment ci jotaay bu riche bi ñu def. macha allah. il faut tamit il faut nga gërëm sponsor yi nga xam ne jàppale ci liggéey bi. bon voilà sponsor yi ñu jàppale ah donc AIBD dañ koy remercier bu baax a baax parce que mu ngi siy jàpp depuis ça fait 2 ans léegi mu ngi géej ci làmb ji et puis je pense que ñoom tamit sont satisfaits de l'accompagnement ñu ciy nuyu waa Sénico xam ni ñu ngi si ak Aliou Doy ak Delia j'adore ñu koy nuyu et di féliciter au passage ñu féliciter Aziz Ndiaye nga xam ni que son frère ndeysaan Baye Ndiaye daf ko tuddee doom mu nekk affaire bu rafet a rafet ñëpp di ko kontaan donc félicitations Aziz di ko remercier aussi ci jàppale bu ñuy jàppale ci sponsoring bi et CDC ñu ngi koy nuyu di nuyu aussi CGIS donc mooy sponsor yi ñuy jàppale am na ñeneen ñu nekk di wax nii ñu ngi ci waxtaan mais xam naa ni fii ak ci biir semaine bi incha allah on va conclure ñu ngi leen di déglu et puis on va leen di voir ñu concrétiser pour wan leen beneen facette visibilité ndax ma ni beneen facette visibilité mooy dañu nar a innover comme tey nu ñu innover ñëw grand théâtre def fi benn face à face bu mel nii day wane ni kese ñu mëri ay noble lañ donc vous aussi vous méritez ngeen ñëw ci lieu yoo xamante ni vraiment ay kilifa ñoo fi ñëw yéen ay kilifa ngeen moo tax ñu indi leen donc ñuy remercier moom yi seen TV nga xam ni que jàpp nañ ci bu baax depuis ci suba depuis démb sax laay wax communication bi franchement c'est à saluer yow Cheikh Sarr dañuy remercier vraiment jàpp nga si bu baax a baax yaakaar naa ne vraiment félicitations combat bi nag pay-per-view lay nekk. waay loolu de bëggoon naa ci wax. waaw pay-per-view lay nekk mais lépp ci innovation dañuy innover du ma duggagum dans le fond de ce pay-per-view mais façon pay-per-view la comme buy am ci MMA par exemple waa Europe dinañ toog dañuy mën soit ñu jënd benn pass
mën a seetaanal seen bopp mais tamit am na ay table benn nit mën naa jënd benn table jox code bi ay xaritam ñuy commenter mel ni ñoo toog ci benn salle di seetaan match di seetaan combat bi ku nekk kii toog États-Unis kii toog France kii toog Sénégal et cetera ñu nekk ba 10 personnes di commenter comme si doon ñoom ñu ngi seetaan si seen télé donc yooyu yëpp ci innovation yi lay bokk. Ticketing bi dinañ ko commencer aussi dès le mois de mars boobu tam dinañ innover toujours dans le digital prochaine xam naa ne prochaine sortie bu ñuy def moom dañuy gën a waxtaan ci sortie yooyu parce que digital bi c'est le futur su see nit ñi sax xam nañ que digital mooy le futur parce que xoolee léegi li fi nekk ci caméra ak li fi nekk ci ay journaliste li fi nekk ci nit ñuy liggéey ci digital bëri na donc dañ koy gën a renforcer lamb ji ci biir digital bi mu nekk beneen lamb autrement Zik FM seen ji bi yéen tamit yéen a ciy jàppale bu baax mais continuer encore di leen remercier di insister ci remerciement bi parce que damaa kontaan ci liggéey bi ngeen ci def donc alhamdulilah. jërëjëf Makan kàddu yi am na solo trop waaw waaw. da ngay daan mbaa ñu daal aduleer na ñaar yi bëri ñoom ñooy roy waay lamb cosaan la jun suma daagoo ba ñëw sagar li la war mooy damay teral Gaston suma daagoo Production